salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax leen ñoo ngi waat fii si seen émission bi nga xamante ne mooy émission li si koor gi ñu koy faral di def sa benn fan si biir koor gi tëbal benn fan defaat benn fan tey nag ñu invité suñu ndaanaan lu am doole nii bu bokk ak sama doomu ndey Kane waaw mu doon émission ba nga xamante ne ñaanku Falamalène ak Manoumbe Falamalène ñoo ko daan def waaye Manoumbe ñu ku ne xam ne Manoumbe dafa lagal kool moo wala mu dem Suisse foofu la wooli jee Estelier foofu la dem wooli jee mu bàyyi ma fii après keroog dama doon fel naan ay maaka ndax affaire yooyu mais dëgg du lomb nopp il faut mu wax dëgg fi quoi léegi damay bàyyi Kane mu nuyoo moom xam ngeen ko yaakaar naa émission bi li jàll maa moom ñoo ko àndoon di leen bëggee di leen ziar ci toro leen damoo leen yéen bokk internet yi waaw di leen wax ne fii la rek waaw fii la mburu mi tàngee fii lay xoyamee très bien fii ci jeune di Bawol mais ana mbulu mi waaw mburu mi ndogu lay ñëw ñaam fekkee man olof lu mu wax rek laa nettali waaw di gërëm nag suñu invité waaw di gërëm suñu caméraman bu ñaawul bi Moustapha waaw très bien waaw ak di gërëm suñu Mbàkke ma ne ne ca lumière ba di nuyu suñu invité di ko bàyyi mu nuyoo très bien léegi suñu Fallou bala ñuy ñëw si question yi dañ lay bàyyi nga nuyoo après ñëw si question bi ñu dem ci question yi ñoom waaw si question bi waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xamante yéen a invité ci plateau bu rafet bii waaw nuyoog na mais ñun namuñ la def ba ñu nuyu la ñuy nuyu waxal rek falata bi waaw xam naa koor gee la jàpp nag tàng nga lool koor gee la jàpp maa ngi nuyu ñu jàkkaarloo ñu nii tamit maa ngi leen nuyu bu baax li ngay def métti na lool teg si ngeen woor tamit métti na lool di nuyu nag ñuy seetaan di leen nuyu bu baax a baax très bien oui ça fait plaisir léegi kan tey question bi mën nga koy jaay de waaw jëlal question bi ñàngu waaw nga laaj ko sa invité waaw très bien léegi yéen Sénégal yu ñuy seetaan mooy wax ne leen saa bu ngeen duggatee Jeune di Bawol di seetaan après si kanamu vidéo bi am na benn publicité bu siy daw publicité boobu seetaan ko ba mu jeex ndax soo ko daggee loolu mooy yàqal nga ñànk Falamalène kon doo ko seetaan ba mu jeex après nga seetaan ko 30 secondes lay doon parfois da ko mot kon loolu jëlu avance quoi di leen ko seetaan te ngeen di aimé après ngeen di commentaire yu am importance waxuma luubee waxuma saaga nice rek dafa gàtt gis naa fan yi maa ngi leen di bëggee lu yaatu xam naa ne yéene ji boobu léegi ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen kontaan naa seen kon Sëñ Fall dañuy ñëw si question bi yow safla film safla yow jox ma beneen tul ba la ñëw continuer quoi kii mooy Mbaye comédien dëkk tam la jaar kon waaw kay très bien soo bëggee toog si plateau pour ñu wax jox ma Mbaye comédien quoi ndax tul bi nga ma ñu ko la jox boobu enlancé wu ma ndax man su ma woolee lube damay lube su ma woolee wax musiba damay wax musiba question bi très bien kon question bi Mbaye comédien après dama lay laaj benn question moom damay dégg ñu ne si weeru koor gi am ñoo xamante ne dañoo am ay gel xam ngeen xam naa ko bu baax Fara mooy waaw bi ngay doxaan te du yow am nga ko non man daf laa aw ma gel waaw baax ci société bi nga rek waaw léegi dama lay laaj mu ne ñu ne ku wool wala tax wuy gelam téléphone wala ko wax téléphone ndax su ko woowee téléphone wóolul mën naa am ñu waxante fa ay waar yoo xamante ne bokkante wut ak saltu yi nga xamante ne defoon ak kool man na laaj yow su fekkee ne yow am nga gel te yaa ngi koy wuyu yow nan nga koy dundee nan ngay def ba doo mën a def loo xam ne neexul yàlla ci biir kii bi wala nan ngay def ba sa kool du yàqu waaw ak baat yi nga xamante ne kii moom dina la poser question yi nga xamante ne day yàqu kool si téléphone sa gel am na mooy xam sa ko waxee sa kool yàqu na après moom dina si ñëw mais man dama lay laaj question boobu am fa la ñu doog a continuer waaw foofu moom li ma fiy wax moom lenn la rek waaw ñi naan wuju jigéen ci weeru koor waaw sa gel waxul jigéen léegi de sa gel waaw sa gel kon waaw nañ leen dalek nga nekk da ngay xool sa caméra xool sa caméra weeru koor ngay wuyu sa gel ci weeru koor man ñi wax ne dañ ko dafa yàqu maam day yàq sa koor loolu man gëm naa ne man loolu amul parce que jigéen tey am na nooy toll yow tey am na nooy toll mën nga bañ a sentir si moom dara parce que téléphone la rek waxu téléphone la rek waaw Sénégal yi mënut a bàyyi ne dinga yow maam sentir sa bopp dara boo fekkoon jigéen doon ci sentir dara doo ko doxaan très bien téléphone ba sentir dara nga koy def sa nopp li fi wax jënd crédit 1500 wala 1000 francs composé benn numéro di ko woo te woo gi nga koy woo amul la intérêt loolu ñàkkoon ko woo moo ko gën nan bàyyi caaxaan yi loolu la de yéen ñu seetaan wax lay fii mu leen commenté yéen laay déglu de wax nga Sénégal ci jëmi boppam du yeneen réew yi bu fekkee ñun dañoo woor dañuy ànd ak maanu
waaw ku woon da ngaa war a mandu waaye émission lañ def de bii dañuy leeral. waaw dañuy leeral yow xam nga déglu ma leen pardon mandu muy doon ki nga xamante ne da nga kaa lomb si mbedd. jotewu leen dara xamante wu leen ka koy jéem a lijjanti loolu mooy mandu mais ki nga xamante ne yow dañoo xamante bu baax kii doon sa doomu ndey wax ma naa la invité si émission bi ma wax la ko ba nga d'accord kon mandu am si dañuy waxtaan dañuy laajante bil par force dama lay wax li ma la war a wax ah waaw yow yaa ngi jàngale te xamul li ngay wax ni xam naa li nga wax bu baax man yow ñànk bu nee da ngaa woor rek ñànku dara ma jaaxal surtout véri yi tamit xam nga lii mënut a bokk ci weeru koor yow question yi la laaj ak fi ngay tontoo lii ñu ñaar la yow loolu sa yoon néew si du dëgg d'accord gérer li nga war a gérer liñ la laaj tontu ci maa ngi jéggal gérer li nga war a gérer gérer li nga war a gérer man bu ne da ngeen nga ne dara nekk jaaxal waaw pardon nga ne dara nekkul si loolu dara nekkul si loolu kii fenkat la de li may wax gars yi ñi koy mel dina ko fi toog waxu lu tax ñu naan wàllu tëj saison tëj saison boo ko déggee maanaam ñi nga xamante ni dañoo nekk ci àll bi def naka sudul noonu mais na koy football ne da ngay tëj saison oui bàyyi ko rek bàyyi ko mu daaneel wala ñi nga xam ne dañu nekk ci àll bi di def naka sudul noonu di basaar di seen bopp maa ngi jégalu ci kàddu boobu di jaay seen bopp ci loo xam ne du weeru koor loolu war a ñaan tëj saison bi ah ñoo wala tëj saison waaye soo woowee fegal yow di nga ko wax fetam nga ko wax dem ay bisu mooy la mun I love you ay suma leeni xol moo xeelu laay te konkolong mais moo dànk dew ay ñaan ak li may sentir ci yow waaw mais bébé sa tubéy boobu déglu rek ba boo question bi daanu bébé sa tubéy boobu soo ko solee mooy sa protocole ñel bi bu génnee fii ensuite bi damay kontaan loolu moom boo xasee wax doog nga bu yàgg nay leen doog nga bu yàgg loolu li nga wax naan noo xam ne dese man ngeen jéggal man damaa woor waaw man damaa woor mais ngeen di ngeen a woor dañoo woor kay boobu waaw léegi question yi ngeen may laaj gis nga loolu tey boo ko waxee jigéen daanaka da nga ne woori nga kon waaw léegi yéen ñi ko wax woori woo leen non ñu waxul ko jigéen de buñ la laaj la li si koor gi la dañ lay laaj moo tax ñu invité la waaw léegi kon man bu ma ko fekkoon ku nekk da ngay gérer li nga war a gérer boo doole fekkoon ku nekk da ngay gérer li nga war a gérer sama xel bi mooy tey duñ la invité fii waaw xam nga nit boo ko invité da nga koy jox parole bàyyi ko mu wax ba pare mais di xeex ci plateau loolu warul yow loolu sa yoon nekk fi gis nga déglu dama lay xamal leen man duma la déglu ñi ngay woo di leen rubé bokkuma ci yow xanaa waxuñ la plateau bi ku fi lubee dama koy ñuus gérer li nga war a gérer rek mais ngeen laaj ma li ngeen ma war a mën a laaj ay bigi xottu tat laa lay jëm ba nga mën yow xaama ma ki amul koor yow ma ay bigi xottu tat laa lay jëm jaasi lañ may pikiré sama doom lay xam fen yi naan jaasi lañ may pikiré yow bu dee sa doom lay la rek bu fenee du mën a xam quoi ndax yow kenn lawu la jaasi moom kenn du fi réew ko nit jaasi question bi mën nga see tontu wala mën a see tontu yow soo walee nga wax bis bu baax soo walee da ngay wax sa tuwéy boobu soo ko solee sama xol bi day seet bu baax ak loo sol soo welee da ngay wax moo bébé ndax yow yaa gis fay léegi affaire yooyu noonu bu ko waree gis kee dana ma ko wax dem jaw ba ñëwaat yow soo woolee da ngay wax sa gel bébé keroog ba ñuy fulate li ma sant loolu neex na loolu da nga koy wax loolu day yàq weeru koor waaye doo ko wax non du ma ko def du ma ko wax soo walee guddi gi doo toog ak sa gel bi ngeen waxtaan waxtaan nga wax dina teg loxo parfois mu ne la papa def fii live fii affaire yooyu doo ko def loolu yàqul weeru koor ñaam yow yaa mu ne avant ñu toog plateau dafa am wax bu ma wax moom mii damaa gëj a màcc ma artale ko bëgg koo dóor mu ne maa gëj a màcc dànk te xam naa wax ja fa mu jëmoon da ngaa dépassé màcc après mu wàcc sa dànk waaw yow léegi xamal la léegi li wax ji mooy que yow wax sa kàddu gu mujj mu jeex léegi ñu tëj sama kàddu gu mujj mooy yow bu dee da ngaa woor ni ngay waxee métti na loolu nga ne da ngaa woor te loolu sama njàmbaar la man maa ñeme kool maa ngi léeg-léeg man loolu sa yoon nekk gis nga ñànku man ñi ngay ruube bokkuma ci boo ma invité da nga may laaj waaw léegi wax ji du ko guddal li nga laaj liñ la laaj nangu wëccee tontu nee nga yàqul koor tëjal ñu ne nii ñibbi très bien dañoo dawal ndogu ji maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen ñi ñëpp yi nga xam ne yéen ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñuy seetaan dëgg leen a yàpp ñu laaj la tontu xam nga ne lii bokkul ci setu weeru koor waaw jërëjëf weeru koor dañoo wax nga maandu set sell mais foo toll mel na koy taw loolu sama xel mooy tey gàlluwaale yi amul solo wax ma man la maa ngi xel muy tey mënut a ànd ak weeru koor sa yoon nekk fi waxal si falata yi maa leen di nuyu bu baax a baax di leen nuyu ñaam ko tàngal la sama xol xam nga ni li am ci weeru koor xam nga la yow jégal nañ la dégg nga baal kii yow waxal sa kàddu gu mujj kii mënut a wax kàddu gu mujj waaw sant ñëpp gërëm ñëpp di gërëm nag suñu mag
suñu xarit ki ne saw télé bi waaw borom talbat gàddu yi dama kaa nof de borom bisaab bu neex bi borom bisaab bu safi bu suur bi su fool bi sa avant tout di gërëm ñëpp la wale leen waaw foofu laay tëjee tey jàmm bu baax a baax a baax fan waa digle jàmm mu ngi nuyu bu baax a baax a baax loolu ab lan la ab lajaat ab defar ko lajaatee la wala moom affiliation la am lu mu doon ñànku nag ñànku yaa ngi may jot waaw dañuy xeex ci plateau bi maag yow de waaw digle jàmm sa waa kër sax dañuy digle jàmm waaw dañuy digle jàmm waaw fii falata wax la dégg nga yow bu nu fontoo léegi nag di leen wax ne nag fii la émission bi di xoyamee comme ni ma ko waxoon bi may tijji di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw jërëjëf. très bien waaw kon ñu xam ne ne émission bi mat na bis ni ki tey ay émission bi jeex na jeexul la mooy bis ni ki tey jeex na sax mais tey journée tey bi kii moo doon suñu invité nañ ko waaye waxul lu leen léegi yéen commentaire yi leen bëgg ngeen atte ñu ba xam loolu baax na wala baaxul maa ngi nuyu ñëpp di sant man moom li ma ci wax lenn la woor naa bu ngeen invité dootul ñëw lii ngeen nii laaj nii yow sa kàddu gu mujj wax nga ko jeex na bari na sëñ Fallou fii ñi fi bëgg a toog bari na lool non jeex na may dema rek waaw ay raay wee nag waaw kii kañ la may jàmm cameraman ku fe sëñ Fallou jeex na